duggee ci bàmmeel dina am gàcce bu rëy su moytuwul. cheikh al xalifa nee na isal amwaalu law xissat ulufan min al anwaa'i tëndëm in dufinta. nee na moytul buñ la dugalee ci bàmmeel nga rëccu. ñu ne ko lan moo tax si mu ne alal yi de bëri na fekk mu lew de, te bu lewee it cheikh al xalifa nee na nga seet foo koy dugal. ndax isal amwaalu alal yi law xissat boo ci làqoon ulufan ay junne minal anwaa'i ci façon yi tëndëm dees nga ko rëcc in dufinta buñ la dugalee ci bàmmeel. ndax yàlla noo amee alal dina ko udit bu lewee ba pare foo ko dugal dana ko udit seet ndax lañ ca defoon dagan na wala lañ ca defoon xaraam na. moo tax mu daan wax ne doom mënu leen ñaan, boo leen ñaanatee alal dee leen ñaan barke, ndax alal bu àndul ak barke fa tabaarakallaahu nee na ci rëccu rek la jëme. bari na ko am alal te amuloo jàmm, bari na ko am alal te amuloo wér, bari na ko am alal et cetera leneen fekk la ca. bari ba nag baax na lool waaye na lew, néew ba it na lew, te loo am na nga seet foo koy dugal. lii la sëriñ Babacar Si jàngale. yàlla na nu yàlla fayal cheikh al xalifa radiyallahu taala anhu.